salaamaaleykum kumba am nday kumba amul nday dafa xew ci réew mi gaañi waxoon naa leen ko man sëñ Bada Kéemaan marade du peuple fils unique de sa maman la femme bien préparé sucré pimenté sans danger xale baa ngi lu mu leen mës a wax dëgg la barke Sidi Ibrahima Fall démb ni laan ko waxee woon ci Ada Fass wax leen ko ci Liis tey nga waxoon naa leen ko ci Balla Gaye ak Siteu daw leen gaaw ngeen dugg sama TikTok ngeen dem xool vidéo yi wala ngeen dem Facebook wala ngeen dem Snap ngeen xool vidéo yi man sëñ Bada du ma waxantu déedéet xalaatuma ko nii laa ko waxee woon nii laa ko gisee woon Siteu daan vidéo yaa ngi fi Sidi Ibrahima Fall laa lay waxal ah loolu dafa leer non maa ci mën nag barke Sidi Ibrahima Fall seet ci réew mi maa ko fi dàq xanaa mu neex ma rek may dof-doflu wala mu neex ma nga ñëw samay rab xiiru la ci yow maanaam bugguma wax ak yow loolu moo tax waaw mais seet gis wax la non maa ko fi dàq te ñu bëri gëmuñu ko woon parce que Balla li ko yàlla may moo bëri Balla li ko yàlla defal moo rëy mbër mu jàkkaarloo moom da ngay tiit pour ñu ne la Balla day daanu loolu yombut a gëm mais man dama koo gis dama tëdd ba guddi ñu war na combat bi wan ma lépp ni muy demee mais am na ci loo xamante ne su ma ko teeloon wax ci fajar gi parce que booy yi ñu ma doon woo di ma message naan marade du peuple loo gis ci combat bi mais nanguwuma leen a jël parce que damay bañ li ma daloon démb dal ma su ma ko teelee wax gars yi mën nañoo dëpp carte gi def ay sarax affaire bi tourné waat te loolu laay bañ moo tax ma bàyyi ba 14h 13h ma doog a déclaré affaire bi dem leen ngeen xool vidéo yi